mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. jëwriñ ci yoonu xasaayit muy sëñ Cheikhouna Mbaj sëñ Cheikhouna bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi lay dalal ak jàmm ci biir émission. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. soxna May ñoo ngi lay dalal fii ci ni nga ko waxee léegi Touba Darou Naim 2 ci wetu Baqiya di am mbégte bu baax ci ñëw gi ngeen fi ñëw waaye di njëkk a ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha yàgg ak wér mbooleem njabootu Sëñ Touba gi lim yéene liggéeyal Sëñ Touba lépp mu def ci lu kawe njortam ay ànd ko ak njabootu sëriñ bi yëpp ànd ko ak taalib bi yëpp. di siyaare bu baax Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi nga xam ni moo yilif fii di Darou Naim di ko ñaanal yàgg ak wér moom itam li mu yéene liggéey lépp suñu borom defal ko ci lu kawe njortam di siyaare mboolem personnel bi nekk ci daara ji yëpp bàyyiwun kenn jërëjëf. jërëjëf Baye Cheikhouna ñu bëggoon nga yëkkatin ñu tuuti rek ñuy lay taayoo ko bis bi. bismillahi rahmani rahim. wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ataytani mal qalba ansa kullama mada min ad-durri mahawta zulama أعطيتني ما القلب أنسى كلما مدى من الدر محوت ظلما كافأني من ما له كفا أحد بما لخير ساق كل من جعد أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد نجاني الله المكرم الصمد تناجيا به كفاني الكمد وجعل الأكرم أنفع الكرم ودرري بخير رد من ظرم عساله كونتي القصيدة قارقة لعادة مفيدة يا حي يا قيوم سل بالسلام على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن كلام سل وسلم ولتقبل ذا الكلام من على قارئ الحروف بما يفوق ظن من محروف لناسم الحروف قلد رباح يا من كفاه ذا الغرور والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك القديم الصلاة مسلما على مسعزي القلا ناجاك عبدك القديم موسى صلاة مسلما على مسعزي القلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين amiin yaa rabbal aalamiin macha allah yal na yàlla wéral baat bi may la fan wu gudd te mu ànd ak wér ci barkeeb xasaayit jëriñ Cheikhouna bu ñu bëggoon a xam kan mooy Baye Cheikhouna Mbaj fan nga ganee àddina. waa kay soxna May Cheikhouna Mbaj de xam naa ñu baamtuwaat ko rek ndax
jombul am na ñoo xam ni ñu ngi doog a yem ci sama émission man nag maa ngi gane àdduna fii Touba waaye samay waajur ñu ngi jóge Kajoor ñëw Touba waaw man nag Touba laa gane àdduna fii laa defee lépp waaw sama carrière bépp daal Touba la waaw. ndeysaan macha allah jëwrin ndax jëwrin Cheikhouna jaar nga ci daara. waaw jaar naa ci daara waaye daara yi école bii ci Daaru Xudoos yow sëñ Cheikh Gaynde Fatma bi foofu laa jaar fi laa jàng ay at donte yàgguma fa waaye bi ma fa jógee itam def naa majalis mooy téere sëñ Tuubaa yi tëralu naa ci yu xaw a takku bi ma jógee ci école bi sama njàng moom foofu la toll waaw li ci des yëpp nag ay gëstu yoo xam ne maa koy kii sama bopp waaw. jërëjëf Baye Cheikhouna ñu ñëw ci sa programme njàng mi njàngum xasaayit bi moom da nga koo doon ci sa wayjur wala da nga màgg njàng bi neex la dugg si wala da am daal foo jaar ba dugg ci yoonu xasaayit bi. waa njàngum xasaayit mi mën naa ni bu doon lu ñuy donn la mën naa ni dama ko donn waaye jàng xasida sa waajur nekk jàngkat taxul nga nekk jàngkat kon du lu ñuy donnante xëy na sëriñ bi lay neex ak ndimbalul yàlla mu boole la ci jàngkati xasida yi waaye nag li ma ko gën a yombalal xëy na loolu bokk na ci sama waajur damaa gimmi fekk muy jàng xasida donte ni ñu koy defee bokkut ak moom ni mu ko doon defee ndax da doon rajas ak di kuréel donte defe ko woon métier itam nag xam nga jàngum xasida bu njëkkoon ñu ci bari bu dul jàngkati aw yi nga fiy dégg ñu siiw ñi ñooñ sax dañ ko boole woon ak métier waaye moom daf daan liggéey bëgg na ko di ko def daanañ ko defal sëñ Abdul Xaadir daana ko defal sëñ Cheikh Gaynde Fatma itam ba mu joxoon ko ci ndigal itam ca jamonoom ngir mu di ko defal fii ci Daarul Xudoos ci këram gi waxtu wu fi nekkee mu ko bés bu nekk na nga fi ñëw ci ginnaaw gee gu nekk yëkkati ba sonn bàyyi bu fi nekkul guddi àjjuma gu nekk muy alxames ci ngoon na ñëw def ko fi donte nekku fi jàng ba sonn bàyyi def na ko ba sëriñ bi jóge fii mu def ko ci diirub sëñ Mbàkke def na ko lu yàgg ba bi sëñ Mbàkke demee Taïf. jërëjëf Baye Cheikhouna ndax ba tey ci méccam njàng mi rek nga jël wala am nga beneen métier boo xam ne ginnaaw boo demee jàng mi ñëw métier boobu moom ngay doxal. waaw métier mi weesugul mooy métier mi sama waajur nekkoon di wecc ko xasaayit ay kamil la ci Marcel Ocass ndax man bi may jàng ci école Daaru Xudoos bi su ma wàccaan lu ci ëpp booba xale laa damay dem marché fa laa daan gontu daanaka biñ tàmbulee njàngum journée continue nga xam ni da ngay wàcc 1 heure da ngay wàcc 2 heures dem doo gontu sama gontu bi ci marché laa ko daan defee waaye loolu xaw naa def ay at maanaam man bi may bàyyi jàng rek defe naa daanaka 86 87 laa bàyyi jàng kon yàgguma ci école ba lool waaye bi ma fa jógee itam maa ngi doon ko jàppale ci weccu ko xasaay gi mu doon def foofu daanaka loolu laa continuer waaye nag tax bi may tàmbali sama njàng dëgg-dëgg nga xam ni tàmbali naa ko ak bi may ànd ak sëñ Xaadim nga xam ne sama jot mayatuma woon may dem marché waaye yooyu yëpp taxul woon ma bàyyi ko définitivement ndax bi ma jógee waatee ci sëñ Xaadim itam dama ko continuer ne ci place ba xëy na ba fi mu ne nii xëy na jot gi mayatuma ko waaye nag place baa nga fa ba léegi waaw. macha allah Baye Cheikhouna maa ngi lay dégg ngay wax ci Baye Khadim Gueye mu mel ni da nga jaaroon ci loxo Baye Khadim Gueye. waaw loolu moom jaar naa ci moom 96 laa dem ci moom def naa fa ay at yu bari ñaar fukki at yi manqué na tuuti yoo xam ni def naa ko ci moom jële fa itam lu bari wax dëgg yàlla waaw maa ngi koy sant di ko nuyu au passage ko ñaanal yàlla itam suñu boroom gën koo taxaw ba mu àggale liggéey bi fa mu ko bëgg a àggale waaw jaar naa ci moom muy ku lewet ginnaaw moom itam ndax jànkati xasida yu bari yooyu dégg
ci actuellement nii ñu ci bari jaar nañ ci moom loolu la yàlla dogal ci jëmmam loolu nag yàlla la neex mu def ko ndax bari na jàngkat yoo fii dégg ñu tollu niveau bu kawe waaye taxul itam ñi génn ci ñoom dëgg la dana am ñu génn ci ñoom waaye ñu génn ci ñoom àdduna dégg leen bariwul waaw comme ni lim bi jaar ci moom te àdduna dégg leen néew na ku ko yàlla defal waaw dafa lewet mu ngoog waaw sa digganteeg yeneen jàngkat yi comme relation bi ndax mu ngi yeneen koy doxal ak noonu comme tey nga am sa mbokkum jàngkat boo xam ne ku si mel ni ñoom Baye Modou wala ñoom Baye Khadim Kébé ak ñooñu ba xam ndax am nga ak ñoom relation yooyu noonu comme relation nit ak jàngkat rek. bu baax Khadim Kébé moom nga tudd comme tudd nga ko moom moo ma yóbbu woon ci Khadim moom ndax moom dañoo sorewuñu woon ay kër lool daanaka mi ñuy tàmbali am njàng dama daan dem këram lu bari ginnaaw bi ci la ndax moo ma jiitu ci Khadim ginnaaw bi la jàpp ci sama loxo yóbbu ma ci Khadim waaw moom moo ma yóbbu ci Khadim ci jamono boobu ma lay wax muy 96 ma di ko nuyu moom itam te di ko ñaanal yàlla waaye ñoom ñëpp laa amal alaaxa bu rafet waaw am nañ diggante yu rafet yu am solo waaw ñoom ñëpp nag waaw. jërëjëf Baye Cheikhouna ba léegi tey ku la xam la ci axlu xasaayit Baye Cheikhouna am nga ay soppe sa diggante ak sa soppe ndax man sa soppe yu féete woon Dakar ñoom Cheikh Makhtar Bintaloo ak ñoom Soxna Ndiaye ñooñu am nañ relation bu baax a baax ndax man ci axlu xasaayit daanaka man ci laay yëngu ndax Modou Galas moo nekk sama jàngkat waaw léegi ma lay laaj sa diggante ak sa soppe yi ndax relation boobu yéen a ngi demalante ak di dikkalante comme ni ko nit ñi defee léegi. waaw soppe yi waaw ñooñu nga tudd léegi maa ngi leen di nuyu xaw naa leen a gëj a dégg tuuti soxna moom gëj ñoo déggante lool wala gëj ñoo gisante lool ndax bi ma mujjee Dakar ci man la fanaan fi ma doon jànge ñooñ ñëpp itam ay diggante yu rafet lañ am li ñu yëg ci seeni yitte danañ ci def lañu man xëy na loo ci yëgul nag du ci am pexe waaye li ñu yëg ci seeni yitte ku ci am aw xew te mu dugg ci suñ nopp danañ def suñ kem kàttan ba teew ca da nga war a def rek mooy nga laxasaayu wan gannaaw àdduna nag tikku nit da ngay soli sagar wala déedéet wan gannaaw àdduna ci sa xol waaw dëgmal sëriñ bi rek nag te xaside yi ngay jéem sa kem kàttan di ko def donte xëy na lottes na ca nam ko bëggee dëgg lottu nañ ci waaye nu jéem suñ kem kàttan surtout ndax jamono ji xëy na lool du yomb lool nam ko bëggee woon dëgg jotaay yi yombatul ndax bu dee suñ jotaay yu nu miin góor ñi ak jigéen ñi dañuy jaxasoo te loolu sëñ bi ak jamonoom dawul mel noonu ginnaaw jamono yóbbu nañu ba foofu nag waaye nuy jéem suñ kem kàttan rek xëy na nit ki faaw mu yëngu ci dara ndax ñooñu kat ku leen bàyyi rek noonu dégtaloo leen xasida yi ñu dugg ci leneen kon nag ñu di leen dégtal xasida yi ci na mu gën a neexee waaye nag ñu di ci bàyyi waale xel sëñ bi waaw ñu ko ci bàyyi waale xel ci jotaay yi ko bàyyi waale xel ci ni nga koy defee xam ni kat bu ñu woon tëllifee loo nekkoon da nga kër gaaw jóg waaw bu mënta ñàkkit nga yamale ko waaw. ñu ngi lay nuyu di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu wér di ko ñaanal kilifa diine yi ci Sénégal yëpp xam naa lii moom li naan lu baax boo koy def xamal fi nga koy tàmbalee rek mais bul xam fu mu yem kon mën naan la lii yàlla moo ñu ci boole suñ seexu naa it yàlla boole ñu ak kóllëre gi it lépp li ko lal mooy bëgg Serigne Touba ndax ku xam ci waar wi mu féete dina xam ne ñun doo fa féetal yàlla dogal yéen ngeen jóge ca mën naan la suñ mag du suñ xarit suñ Cheikh Aliou moom it di kenn ci ñun di ñu taxawu ci fànn yu bëree bëri kon lii buñ ci yemee yàlla moo ñu ci yemale muy yéen ñi ñëw ak fi ngeen ñu fekk sëñ Cheikh naa moom mutuñ ci moom seere li ko murit yëpp di seereel loolu lañ koy seereel ndax
liñ naan métier mi ñu yëngu ñoom bokk na ci métier yi gën a noble mais lu ne mi ngi ci mais moom moo di ko rafetal foo gis sëñ Cheikhouna ci li ngay njëkk a remarqué ci moom mooy bëgg amul taalibe ak bëgg Serigne Touba loolu foo ko takk weesu na ko kon jàpp naa ne bu yàlla dogalee ñun ñu yëngu ci wàll gi ñu yëngu teewu tamit moom xam nañ ne li fi nekk ñun la fa nekkal moo tax bisam bi amoon nañ yéene teew ci lool yàlla dogalu ko mais ñu nag moom ñoo ko àndoon ci saahir ñoo ko ànd ci baatin kon dañ koy ñaanal rek yoonu Serigne Touba yu mu nekk te jàpp nañ ni ñu ko ci mën bëriwul yàlla na ko suñu borom musal ci saytaane te cat seexlu ko ba fi mu bëgg a yóbbu liggéey Serigne Touba mu yóbbu fu kawe njortam ndax ñun sopp nañ ko avant ñu koy xam ndax ci njàngoom mu dëggu ak njàngam mu neex ak it nekk ci modèle ci jàngkat yi ndax ñaari métier mi yëngu boo ci dee yëngu mën naa am sax doo sa wàllu yëngu-yëngu àdduna nga di ko bàyyi mais moom modèle la ci jàngkat yu ndaw yi waaw ndax dañ naan jàngkat yi moom gis nga liñ leen di caricaturé mais moom loolu tuuma la loo xamante da koy dindi ndax ñun biñ koy xam liñ ko xam mooy mu yor ci place ci marché bi teewul bu amee programme di ko doxee Sëñ Tuubaa murid yu mel noonu la bëggoon bëggul murid bu yaafus ndax bu doon ñu yaafus ñoo fi nekkoon jumaay Tuubaa ju du taxaw jumaay Njaaréem ju du taxaw ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom da ngaa war a mën ci bii boor mën ci bee boor kon sëñ Cheikhouna modèle la ci jàngkat yi ci Sénégal yëpp kon dañ koy ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala bi nga xamante ni ku mu teg loxo nga taxaw yàlla na ko suñu borom teg loxo ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi muy liggéeyal te xam ne moom turam yegg na foo xam ne sax jëmmam yeggu fa waaw kon nag dañ koy ñaanal yàlla rek ñun moom yàgg nañ ko sopp te xamuñ ko biñ ko xamee it rëccu ñu woon liñ ko doon soppe ndax ñaari nga digg nit wala nga gis nit ci télé di ko sopp mais boo joxasoo moom nga xaw ko xeeb mais moom loolu daluñ ci moom biñ koy dégg biñ joxasoo moom ci lañ ko gën a bëgg ndax lépp luñ ko doon gis ci image ci télé wala ñu koy dégg biñ jaxasoo jëmam ji xam nañ loolu moo ne ci moom kon daal ñu ngi koy seereel Serigne Touba ne kóllëre gi jàpp nañ ko te it fas yéene nañ ko sàmm ba yowmal xiyaam. jërëjëf Baye Cheikhouna waxtu baa ñuy dab ñu ñëwoon tey defoon seen émission nemmeeku tour fii ci sunu jëwriñ di sunu baay ndax man Ahlou Khasaïd samay baay ngeen ndax sëñ Modou Galas dëgg yàlla waaw Baye Modou moom sama soppe la. fukki at maag moom ñu ngi ànd di liggéey ci xasaayit yi bari na jàngkat yu bari foofu laa leen xamee muy Colobane ca Ceeñeer FM dëgg yàlla kon man Ahlou Khasaïd samay bàyyi ngeen waaw kon Baye Cheikhouna tey bu ñu doon laaj yow si ban ëtt nga jébul tey bu ñu doon laaj kuy sa sëriñ tey nan kan nga nii wax. waaw man dama juddu fekk samay waajur nekk Daarul Xuddus sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñëw na ba sama dëkku maam fanaan fa ci sama néegu maam fi mu ne nii sama jëwriñ mooy sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Mbàkke Soxna Lo ay nag kër sëñ bi moom amoo ci frontière kër sëñ Touba ñëpp suñuy sëriñ lañu ndax njabootu sëriñ boo gis rek waroo cee seetee kii ak kii ñoom ñëpp suñuy sëriñ lañu ndax sëriñ bi rek la ñuy xool ci ñoom te sëriñ bee leen bokk jaboote kon koo ci gis rek da ngay xool sëriñ bi ci moom waaye féete nag mënta ñàkk waaw mënta ñàkk sëñ Xaadim moom sëñ Mbàkke Soxna Lo maa ngi koy ñaan suñ borom gën ko wéral gën a guddal fanam liggéey bi muy liggéey ci lislaam ci toolub maamam bii suñ borom gën koo dëgëral mu def ci lu kawe njortam waaw ñoo ngi ko koy ñaanal baax di ko ñaanal mboolem jabatu sëñ bi sëñ Cheikh Aliou moom itam noo ngi koy siyaare bu baax ndax itam moom itam am nañu ak xamante bu baax waaw noo ngi koy ñaanal bu baax a baax waaw te di ko ñaanal ci sunu xol waaw di seen barkal ñaanal ñëpp rek. jërëjëf Baye Cheikhouna sa kàddu yu mujj ci biir émission bi na xam naa waxtu bi moom xoj nañu lool. waaw ndeysaan xanaa sant rek sant bu baax a baax. tey sant sëñ Cheikh Thioro Mbacke mi nga xam ni jël nga ko ci émission bi yàlla dogal ngeen daje fi muy ni mu ko waxee sunu sëriñ waaye di sunu wóolare muy kun sopp itam ndax ñu sopp ko cofeelu xol loo xam ni xëy na yàlla la sopp mu def ko noonu itam ni mu ko waxee loolu moo nekk ci moom. yàlla na ko yàlla dëgëral tax yàggal ko yéene ji mu am ba noppalul guddeeg bëccëg yàlla suñu borom def yéene yooyu yëpp sotti barke Xaadim Rasul waaw sant nañ ko bu baax sant soxna May yow ak Baye Cheikh suñu caméraman bi
di sant mbooleem fa nga bàyyi ko ñëpp sëñ Abdoulaye Samb ñëpp bàyyi wunu kenn am nañ mbégte lool tey ñaanal waajur wi suñu borom gën guddal fanam gën ko wéral ba liñ ko yéene lépp suñu borom mottali ko ci fekkeem daal di xasida yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.